asalaamaaleykum madame Thioune. maaleykum salaam. doole ji moo wàññeeku. la ma mënatuma ko. te ñaari soxna laa yor. ma sax damaa demoon ba ne. te maa libéré ku ndaw ki. de ëpp naa def. damaa sonn di. comme ñëw nga ni soo jaasoo këru bànneex. waaw maanaam dañ lay dellu ci say 20 ans. barki démb fekk na ma ci ëtt bi. nii la ma def këma ba sama mbaxane wat. jàppal ni tonton que sa aajo faj na. bii nii laa lay jox bii mooy anesthésie. waaw. nu mu tiitee nii tonton. noonu la amee doole. bii boo doon def 5 minutes. mën nga def 1 heure de temps. maanaam da ngay am baat ci biir kër gi kenn du la yàq. waaye dañ koy boole. ak traitement infection. ndax li la dal nii sax mën na nekk infection chronique. ndax góor ñi du ñu faju ñu bëri dañuy rus exposer li leen dal. te foofu c'est un organe comme tous les autres organes. sooy dem tamit dama lay joxaale pour soxna yi ku ne naan. may naan ñuy naan. ngay naan ñoom ñii naan. très bien macha allah. sama njijaay am na 85 ans am doom. kon ñëpp a doon seetaan. gën a ndaw la am. te man maa ngi nii. amaguma at yooyu te fi ñu toll nii pëlëm lépp dem na. waaw moom kalaan boobu xanaa may bëgg a jommi ah. yow yaa yàngoo bi. maa yàngoo bi waaw. yéen yéenay ñan. Fawzi automobile. c'est très bien. c'est neexu ba neexul waaye Fawzi ay jàmbaar lañu. très bien c'est bien. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Femme da nga def. maa ngi fi. fii mooy la Black. waaw dama amoon bébé bu am 6 mois. waaw bébé ndey lañ koy wax. ah. waaw ma bëggoon. waaw. laaj yenn condition la ñu indi fii ci bébé. bébé ndey mën na fi ñëw mën nañ ko accepter 6 mois dañ lay jël. waaw bébé yi 2 mois ba 3 ans dañ leen di jël. waaw buy ñëw day fay inscription 30 000. mensualité 40 000. léegi nag yi muy soxla yaa ko koy jox muy biberon bi ak compote yi ak couche yi muy soxla. bu ñëwee dañ koy téye 8h ba 18h. lundi ba vendredi la. ma laaj la. waaw ndax xale yi dañ fiy añe wala dañ fiy reere wala naka lay demee. fii lay defee lépp fii lay sieste fii lay nelawee ak lépp
xale yi dañ leen di jël 2 mois la commencé ba 3 ans comme crèche la 3 ans xale yi dañuy dem jàngi xale yi ëppal 1 an nag ñoom dañuy def fii añ fii la ñuy def cantine 15 000 francs de plus la dinañ añ balaa ñoo ñibbi tamit dinañ jël seen goûter waaw ma laaj la. waaw dafa mel ne sànq danga ne ma xuma mbiri dàmp. waaw dàmp tamit am na fi dañ lay dàmp ñi doog a am bébé dañ fiy dàmp ñi sonn dañuy def dàmp gommage ak yëpp dañ koy def ak bébé yi doog a juddu bu ñëwee dañ leen di defal ay séance dàmp yow noo tudd. man maa ngi tudd Ami Ndour. leen de laa lay xamal. waaw la Black gii. daa mel ni cité Aliou Sow yëguñu ko de. wax leen adresse. daa mel ni lu ko wër. waaw yëguñu ko de. ko te ma doolil la. waaw chaque samedi. waaw dañuy am ay activités ludiques. dañuy jàngal xale yi lire di leen jàngal togg dessin art plastique yëpp te entrée bi 3000 francs rek la chaque samedi. billahi. waaw. xam nga lu may def. lii sama yaay laa koy wax. yaay ana yaay ah. yaay ñii la ay jàmbaar lañu rek. est-ce que ñii. Les gars, j'ai découvert Café Cocorico, une boutique de café incroyable. Ils ont tout. Des machines à café, des capsules, du café en grains, du café moulu et même des arômes uniques. Le top, c'est que tu peux commander directement sur leur site. Ton café préféré est livré chez toi sans te déplacer. Que tu sois team capsule, expresso ou café filtre, t'as forcément ton bonheur là-bas. Alors clique sur le lien et découvre tous leurs produits. xam nga lan laa bëgg damaa bëgg yow ak sa nawle bi ne ci kër gi ngeen génn samay 18 yéen da ngeen ma mënta bàyyi da ngeen a yaakaar li ngeen nekkee ci kër gi yëguma ko ngeen may teg dil yee yaay di toog di ma waxtaane waaye di ngeen ŋaang ma wadd yow man damaa mën togg bu dee sama mën togg moom ngeen di laam-laamee ba tey dangaa fàtte man jéegu Google laa man lu ma togg ngeen def bii ci Google bi la jógee xam nga dama ci Google bi laay xool di togg dama mën nag tubaarikàlla damaa mën ak maa mën man ba may mën boobu yow mënoo jéemoo sax moo la tax a bon jéegu Google bi nga doon togg Google. ma fier fier ay kañ lay am jàmm ci sama kër gi yéen lii lu mu doon yéen waru leen maa may jàmm xanaa wax jëpp a ngi ci sama nopp loo wax dégg naa ko lu mu la tontu dégg naa ko yaa tooñ. sama dara bi papa Mbaye. war kii di Ibrahima. man la kay. foo jógee nii. ah papa man xam nga léegi man maa ngi ci njaay bi papa léegi toogatuma benn yoon. ah alhamdulilah rabbi kañ nga commencé jaay. non commencé naa jaay bu yàgg sama tante Ina. moom bitigam laa dem mu ràngu ma yii. Ina moo ma jox lii ma di ko jaay. ah dëgg la parce que papa nag bul fàtte nag àdduna ku toog doo togg. dëgg la te ku takk jabar wuti. dëgg la de. te yow macha allah yow yaa ma yar te ci jom nga ma yare te kenn du nampi meew di géex bineegar. dëgg la te àdduna soo fi nekkee di ñaan su yàggee nit ñi dañ lay yàpp te man ñëpp xam nañ ni man artiste laa ndaanaan laa damaa war a am œuvre génn single réew mi toj damaa war a am benn single boo xam ne ma ko war a génn mooy ku toog doo togg ku toog doo togg ku takk jabar wuti ku yeew fas gubi ma bëgg nag nga defal ma ñaan. waaw papa jëndal suukaru koor lii nag xeeb naa ko trop. ah lii de tubarkàlla lii de rek maa bett sax. waaw dëgg la foogoo ma koon ceew de. maa ngi dem. mën a goo dem xam nga mën a goo dem. li nga def dafa rëy ci man. lii ngay liggéey mus ma ko xam ci yow ci wàllu wee nga ne woon waaye tey yàlla indiwaat na la ci lii yaa ngi ci liggéey dama lay ñaanal mu barkeel
bu dee maa la jur may sa baay Ibrahima ma tudd Ibrahima Khalilullah maa ngi lay ñaanal yàlla ci barki Seydina Muhammad ak weeru koor bi li nga ma jox ni weeru koor gii yal na yàlla barkeel yaa toog waaye yaay booy yow man sama mun togg danga koy laam-laame wala danga koo xam di laaj mais yaay yow xam nga ni man dama mën a togg man intellectuel bi dama mën a togg yaay mbaa xam nga ni yaa sa barki démb bi ci Google bi laa ko xoolee te yaay man lu ma togg neex na ah gisoo xobu laurier yi ma ci wal noonu rek sànni ko ci biir mu indi góob yaay damaa mën nag yow xam nga ni mën naa waa wala déet ak lu mënti am daal mën nga mënoo may ma jàpp yaay mën naa wala mënuma ah mën nga mën naa kay ci laay laay la laa damaa mën loolu yàlla def na ko pa dama dëgg la kay mën nga waaye daal jàmm moom bëgg naa ko inchallah may ma jàmm ci sama kër gi yaay doxalee nii yow de sama papa bu ñëwee ma wax ko sama papa buy ñëw moo nga koy wax di ko wax ni nga nekkee ci kër gi may wax nga ni man damaa xasaw duma sangu dama saw naa ma seede ma déet baa nga defe doon man naa danga xasa yaa ma ko wax te ci ba pare yaa ni ma su cuuraay bi nga tàmbal ci démb dara neex ko ci mooy ji sama papa laa jëm déet waaw man jommiwuma xale bii réew na waaye mère tamit ni lañ koy bàyyi mère bi est-ce que lim nekk tamit moo ko tey mère say jëral na ko lii muy wax mu doon topp ku réew ki naan da ngay neexal kon baax na xanaa waxtaan yow ci wax nga dëkk ba nga juddoo ba tey da ngay wax ma soo noppi yaay xool lu ma xaw a jaaxal quoi muy lan yaay kayitu kër gi tool bi am kayitu kër gaa ngi sa grand frère tool bi mi ngi ci man mais yaay sa waay ci lu wax noonu est-ce que amoo ci benn mu ne kër gi doomam moo ko jox mu leer ma naañ kooku xale boobu nitu sutura la gis nga kër gi avant muy pare lañu filmer lépp yónnee ma ko boolewul dara ki wax d'accord yow moom du problème sax waaye dama bëggoon tant que kayitu kër gi waaw moom moo ko yor te tool bi yaa ko yor te tool bi gis nga ne macha allah tool bi mag léegi dama bëggoon ko jox ma kayitu tool bi ma yor ko man nag mënuma ko denc man waaye yaay attends man ak moom ñoo bokk ndey ak baay su cencee ma cenc ah li nga sol de dafa rafet tey daay na la waa greffage bi du moom laa jëndoon ah ma tollanti ko bëgguma waa léegi lu bëgg yow it tey bi ma demee si médecin bi waaw nee na maa ngi si 2 mois. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin kon yaa ngi ci ñaari weer waaw leen nag laa lay xamal na nga am fulla am fayda ku nekk en état du xuloo tifliti nag da nga koy bàyyi fii ay karo la da nga wut sa pot di ci tifli man mënuma tifli ci pot. waaw d'accord waaye damaa bëgg daal nga maytu ñu ci kër gi bul xuloo bul xeex ku la attaque xuloo maytul kenn du ëmb di xuloo su ma buuxee. bu la buuxee nga bàyyi su ma ñëwee nga ne ma diw buux na ma yow daal ku la ci gis nga ku la ci wokk rek nee ma diw wokk na ma waaye yow bul xuri kenn comme wax ma comme la. déedéet bul dugg ci yooyu bindal na la ordonnance bindal na ma ordonnance kay. waaw moom sax nee na waaw man naa bàyyi togg bi. aha tey bi ma ñëwee sànq ñi di dugg si waañ bi di togg. waaw damay defar omelette ba si yàgg jékki-jékki rek sama doom bi ne ma nii tër. fii nii waaw gisoo. yaa ilaha illallah gisoo loxo waa nga xool. waaw dóor na la de. waaw waaw dóor na la tànk. waaw waaw yow xale bu toll yow naa la jox kayitu tool lan moo tax mu yor kayitu kër gi waaw moom mag la ñoo bokk ndey ak baay am yow xale nga yow xale nga non attends yow xale nga ba si lan doyuloo ma ci maa tuddee sama bopp attends ma yor sama jabar nga ne man xale la wala yor sama kër nga ne man xale la mooy fii ku fa amul jabar jële ay dugg ci kam bi sax am nañ jabar yaa yemaleel quoi lan laa yemale attends parce que ñun lu ma xaajale ba yemale kay suñ ñun ñaar ñoo bokk lépp ñoo bokk kër gi ñoo bokk tool bi yaay kii yàlla may na ko lu muy am
tubaarkàlla doomam dina lu ko kër macha allah. mu dëkk ci man awuma kër xam nga jabaram mu ngi liggéey am na xaalis man jàpp ma ci dara sama jabar liggéeyal awuma kër xam nga mais du ma ko nangu ba pare lee may xaar ñuy tabax xaw ma kañ lay pare du ma ko nangu dañuy génne kayitu kër gi ñu teg te nga xool ci sa mag ji nekk chantier te bu kër gi pare waaw nee na dañ koy luwee waaw weer wu ne kenn ku ne ak lam lay jox te du bokk ak sa 800 000 yooyu ñu lay jox dara gis nga jël sa mag ji nga def ko idole te nga bàyyi sa wax ji daal xam nga ay caat bàyyi sa wax déglu bu baax li ma lay wax kër gee balaa pare mbaa duma dee nettali woo ko sa bopp mooy kañ nga juddu bay dee. ok gis nga nag man xam naa ci dofloo ma nga jëm waaw ci dofloo ma nga jëm damaa bëgg nga xam sa bopp damaa bëgg nga xam yaay kan toogi gi moom danga koy ba na ko wax na nga dem nga sama yaay nga wax ko dama temeer nga wax ko ne ko naa médecin bi ne nga bàyyi togg bi yow sa photo da ngay wutal fóot kat waaw ah waaw yow dama ne yow koy photo dañ lay photo waaye ne ko togg gi nga bàyyi ko du dëgg waaw man nu ma ko waxee bii ba nga dem woo ko ne ko médecin bi ne man dootuma togg saa saa bi ne naa bàyyi togg bàyyi fobeere du si ngeen may raxaslu ak koro yu wóorul. yow sax boo war yooyu yëpp boo ko def maa la koy defaral maa lay raxasal karo yi moom man tàmm naa jug fajar fobeere kër gi ba mu set loolu moom naa la ko defal yow kay li ma bëgg mooy na jàmm nga am rek. te man sax leen laa bëgg. waaw. dama bëgg a dem au bord de la plage toog fa. waaw. sama doom bi ne daa soxla brise. mu soxla brise xanaa yu bàyyi ba suba ñu dem tey day xanaa day xaw a. man léegi laa bëgg. ah. man léegi nii laa bëgg. da nga am ay douleur nii. est-ce que xam nga yow balaa nga wasi dig ma rey yow balaa nga wasi dig ma rey de fais attention. oui. gis nga. oui. asalaamaaleykum madame Thioune. maaleykum salaam. doole ji moo wàññeeku. la ma mënatuma ko. te ñaari soxna laa yor. ma sax damaa demoon ba ne. cee maa libéré ku ndaw ki. de ëpp naa def. damaa sonn di. comme ñëw nga ni soo jaasoo këru bànneex. waaw maanaam dañ lay dellu ci say 20 ans. barki démb fekk na ma ci ëtt bi. nii la ma def këmax ba sama mbaxane wat. jàppal ni tonton que sa aajo faj na. bii nii laa lay jox bii mooy anesthésie. waaw. nu mu tiitee nii tonton. noonu la amee doole. bii boo doon def 5 minutes. mën nga def 1 heure de temps. maanaam da ngay am baat ci biir kër gi kenn du la yàq. waaye dañ koy boole. ak traitement infection. ndax li la dal nii sax mën na nekk infection chronique. ndax góor ñi du ñu faju ñu bëri dañuy rus exposer li leen dal. te foofu c'est un organe comme tous les autres organes. sooy dem tamit dama lay joxaale pour soxna yi ku ne naan. may naan ñuy naan. ngay naan ñoom ñii naan. très bien macha allah. sama ngi jaay. am na 85 ans. am doom. kon ñëpp a doon seetaan. gën a ndaw la am. te man maa ngi nii. amaguma at yooyu te fi ñu toll nii pëlëm lépp dem na. waaw moom kalaan boobu xanaa may bëgg a jommi ah
yow yaa Yango bi. maa Yango bi waaw. yéen yéenay ñan. Fawzi automobile. c'est très bien. c'est neexu ba neexul waaye Fawzi ay jàmbaar lañu. très bien c'est bien. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Femme da nga def. maa ngi fi. fii mooy la Black. waaw dama amoon bébé bu am 6 mois. waaw bébé ndey lañ koy wax. ah. waaw ma bëggoon. waaw. laaj yenn condition la ñu indi fii ci bébé. ah bébé ndey mën na fi ñëw mën nañ ko accepter 6 mois dañ lay jël. waaw bébé yi 2 mois ba 3 ans dañ leen di jël. waaw buy ñëw day fay inscription 30 000. mensualité 40 000. léegi nag yi muy soxla yaa ko koy jox muy biberon bi ak compote yi ak couche yi muy soxla. bu ñëwee dañ koy téye 8h ba 18h. lundi ba vendredi la. ma laaj la. waaw. ndax xale yi dañ fiy añe wala dañ fiy reere wala naka lay demee. fii lay defee lépp fii lay sieste fii lay nelawee ak lépp xale yi dañ leen di jël 2 mois la commencé ba 3 ans. comme crèche la 3 ans xale yi dañuy dem jàngi. xale yi ëppal 1 an nag ñoom dañuy def fii añ fii la ñuy def cantine. 15 000 francs de plus la. dinañ añ balaa ñoo ñibbi tamit dinañ jël seen goûter. waaw ma laaj la. waaw. dafa mel ne sànq danga ne ma xuma mbiri dàmp. waaw dàmp tamit am na fi. dañ lay dàmp ñi doog a am bébé. dañ fiy dàmp ñi sonn dañuy def dàmp gommage ak yëpp dañ koy def ak bébé yi doog a juddu bu ñëwee dañ leen di defal ay séance dàmp. yow noo tudd. man maa ngi tudd Ami Ndour. leen de laa lay xamal. waaw. la Black gii. waaw. daa mel ni cité Aliou Sow yëguñu ko de. wax leen adresse. daa mel ni lu ko wër. waaw. yëguñu ko de. côté ma doolil la. waaw. chaque samedi. waaw. dañuy am ay activités ludiques. dañuy jàngal xale yi lire di leen jàngal togg dessin art plastique yëpp te entrée bi 3000 francs rek la chaque samedi. billaahi. waaw. xam nga lu may def. waaw. lii sama yaay laa koy wax. yaay ana yaay jëm ah. yaay ñii la ay jàmbaar la ñu rek. est-ce que ñii. Les gars, j'ai découvert Café Cocorico, une boutique de café incroyable. Ils ont tout. Des machines à café, des capsules, du café en grains, du café moulu et même des arômes uniques. Le top, c'est que tu peux commander directement sur leur site. Ton café préféré est livré chez toi sans te déplacer. Que tu sois team capsule, expresso ou café filtre, t'as forcément ton bonheur là-bas. Alors clique sur le lien et découvre tous leurs produits.